Zeyna dañoo dégg ni Dakar nga jóge. waaw papa. Zeyna bëggoo xaritu paa. xaana fii paa yi sax dañu bëgg lu xees billaay damay ñibbi. tanta fu robinet bi nekk de. robinet fii teen moo fi am Zeyna. wesh donc fii pour nga am ndox foog nga def musculation. Zeyna kay naan ataaya. tonton jigéen du naan ataaya gawr wawrul. ku soof nga sa gatay. eh Zeyna. waaw tanta. kay jàppale ñu fi. tanta ma ne lekk pupi ak tëdd rek la mën a. tanta ana taxi bi dama bëgg a dem marché. wesh mbaam rek fii clando sax amu fi. tanta prix bi ñaata la. 500 francs. téléphone fii cash rek. wesh ici même Wave a pris congé.